yéenekaay yi ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf loxob jàmm bi njiit réew mi Macky Sall tàllalaat fi MFDC yi ngir jàmm ji sax ca Casamance mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyndal bokk ci ñoom Le Témoin mi bind ci xëtam mu njëkk ne Macky Sall tàllalaat na loxo waa MFDC démb la woon ba ñuy def lancement yu travaux yi jëm ci tabax rive gauche bu Pakao Les Échos nañu li mu leen wax mooy maa ngi woowaat sama mbokk MFDC yi ngir ñu wéer ngànnaay teg lépp fi suuf ngir jàmm dellusee ca Casamance sax fa pare naa ngir gunge leen ci lépp lu ñu nekk ngir lu suqali diwaan bi di Casamance Vox Populi dellusee ci kàddu yi njiit réew mi Macky Sall yëkkati démb jagleel ko waa MFDC mu di wéer leen ngànnaay dakkal na ji taxaw ci lu yokku Casamance ak lu fa saxal jàmm waa jàmm gën troisième mandat ak ñi taxaw di xeex troisième mandat bu Macky Sall bi duñ ci wéet li tax mi ngi ci enquête dina kay journal bi mi ngi ñuy xamal ne coowal troisième candidature bu Macky Sall bi yamatul rekk léegi ci réew mi dem na ba bitim réew enquête dina kay nañu waa Intelligence Magazine nee nañu keroog ba Emmanuel Macron bu France doon waxtaan ak président Macky Sall sàkku na ci moom mu teg ci suuf waxi troisième candidature Le Quotidien nañu du France rekk moo sàkku ci Macky Sall mu génnee ci am xelam waxi troisième candidature waa Amérique it ñoo ngi koy dànkaf bés bi le jour bind ne fa Abdoulaye Wade tolloon 2011 ba mu bëggee def troisième mandat pression bi ko gaañi gàlloon fa la gaañi tolloo ak Macky Sall invalidation diplomatique noonee la ko bés bi le jour tudde ba diñu wax moom it ne am nañu wax ne Macron jot naa waxtaan ak Macky Sall ci waxi troisième candidature bi ba xelal ko mu bañ koo jëme kaw ci kaw loolu lii quotidien li mu xëye mooy coalition républicaine sàmm suñu réew kàddu yi njiit réew mi Macky Sall yëkkati woon keroog ci Sédhiou muy message bu fort bu jëm ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar doon sàkku ci ñoom ñu dox ci unité ci solidarité ci éthique ak ci générosité ci seen biir yéenekaay bi nee nañu conférence des leaders bu coalition républicaine sàmm suñu réew daje nañu keroog àllarba fa lañu sàkkoo ci mboolem responsable yi Benno Bokk Yaakaar ñu déglu bu baax a baax kàddu président Macky Sall yooyee te seet nañu ko jëfe fa mu ko waxee moom Macky Sall di ca Sédhiou Soleil national fa la xëy yeewoo ba di ñu fàttali ne président Macky Sall tàllalaat na fa loxo waa MFDC sàkku ci ñoom ci ñu wéer ngànnaay te doxal jàmm ci réew mi lancé na fay travaux yi jëm ci rive gauche bu Pakao Promoville ak maison de la jeunesse bi ñu war a def ca Goudomp Soleil national bind ne Goudomp gis na boppam ci investissement yi ñuy def ca Sédhiou ngir développer dëkk ba journal Sud Quotidien moom napp gi la xëy mi ngi ñuy xibaar ne jafe-jafe yi ci napp gi ñoo ngi gën di tar ndax ressources yi ci géej gi ñoo ngi gën di ñàkk bu Sud Quotidien xëye wàllu napp gi journal L'As moom mbiru mbay mi la xëye ak jëwriñ gi ñu dénk wàllu agriculture ci réew mi di Aly Ngouille Ndiaye kàddu yi mu yëkkati ca Paris la France mu jëm ci yoon yi ñu war a jaar ngir tàggu ak insécurité alimentaire ci Sénégal feebaru ngaana mi ngi fii law Le Quotidien moo ñu ko xibaar ba di ñu dolli ci xëta mu njëkk ne beneen wàgg ñëwaat na te mi ngi law bu baax a baax ndax ci 2022 gi rek jot nañu recensé ci réew mi lu mat téeméeri cas ak juróom fukk ak ñeent 154 cas de ngaana cas de viol yi am ci réew mi jëm ci xale yu ndaw yu góor yi L'Observateur xëy na ci defub gëstu bu yaatu bil yéenekaay bi ma nga ñuy wax ci gëstu ba ne xale yu ndaw yu góor yi ñu mas a violé yëf yi da leen di topp seen ngiru dund nekk ci seen bopp des ci ñu des ba tey ci L'Observateur mi xëyee mbir mu yéeme ñeenti jàkka yu ñu waroon a tabax ci réew mi seeni borom amoon financement bu jóge woon Arabie Saoudite tolloon ci lu ëpp genn wàllu milliard 691 millions exactement ñu jël xaalis bi jox ko benn entrepreneur bu ñu naan Mohamed Lo waa ji détourné xaalis ba tëdd ci tabaxul jàkka yi delloowul xaalis bi jamono ji yéenekaay bi nee nañ waa division investigation criminelle teg nañ ko loxo ba ma nga ca